wawda wadde do hande ko ganduda mi famata hande hande wadde gumar Allah tan min ma min nyaltaten 2 minutes kala 3 minutes kala mi wima carte telephone holto kedda holto gonda amina dum wawa wadde dum hande hande wawa boccitade do taw mi sinani dum kay wawa wonde eh mi jalani de kala dumami ko gongam eh jal tam nga kuy wax ak yow ngay retandi ñakkal fayde li muy wax kaw yow lay waxal nak sama dernière parole mi halni mama ko doye 30 minutes mami fi kadi nder appel gor nende wana neni ara won 15 nani man ana ra way 15 demi an ra way 15 demi mboru jogi kor 2 minutes mi ara ça va nakam seyna mang lew nek ta yaangi jokko rek mangi joklo way mangi joklo ki de tangal kol di tangal kol ni fepp la kaw kaw mi ronki de ronki holdu ko problème patass adde kam patass kadi su boye ko problème ñambi adal tuma wana ande ko problème patass ak su wa rewde carotte ni ñambi en e basalle yen mar wallahi kon yow dama la baye italie ngirim na ngay def ay parking jo ci parking jo la nek ah mo tonu dina ñaar at ñay parking auto bu ne fi mu nako taxawel ne ma jox ko code mu duggu bu wacce may ma 50 centimes wala 1 euro xam nga ñaatu la dama gëna xam ñaatu moko jeex na ñaatu ngeen dalé ah pour le moment père xola taxi bi ma ki sax dama dem ci touba bi ne len damay retourner boy retourner dañ lay jox ben 600 euros ci la dag bien jël ci taxi yex ci fi eh eh med eh eh med 350 la fi 300 la djegu ci serigne jeund ci serigne nuyu ci baye xana lol di nga ko tat eh djogal lève toi djogal buma djog da ngay retourner en Italie mba mo yobou la nga dem dara di jang ñaar moy monam keur gi mo meun ko bok ak yow ci 350 francs lolou mom mu xalaatu mako djuro kon man sama ñaar témir suma ko djox na ngay bet man ma tambali won di investir pour lo agné na mu jang non dem na marché mako djox ñaar témir pour lo agné nek 350 francs nga bënd xam nga lu fi jar fi ci deuk mad nga mëna 350 wala mango bi fadil patass mo jaar lu mu def encore patass xam nga mama duggé ci mom ak légui yagul lepp fi la fek ya dox lepp mako tak ba ñepp bañé yow rek ya ni waw mais ma ngi waw buma gënelul buñ mako forcé waw bi waw buma gënelul demal lolou xamnako waw bi geneluma mais xam nga taru digeet moy sey da ngay am fo tol fo xamne da ngay soxla sa bop ah bu de xam nga lolou demal sey comme taru digeet dede demal sey yow yaangi wax yaangi may yedd kay demal sey mala de yedd mala dama lay expliquer waw patass mi ngi ne amna kumu indi ca keur ga ku lakale ku sonalaté mu ñew ne domam la man nak ma war ko accepter pour lan te waxuma won lolou yo kam nga lol gisago sa patas de limu am ci dom war na ma 200 de 200 limu jur yo mo patas ndigam bi momako won da nga fokh momom ndigam ko kol beut bu to yow ya mom ndiga patas li xamone nga dina la ci na eh wala do do mo fonto kon yow dal sumu jum ben man nga fu meuna jeul do ko delu wat fa nga joge won ay papa buma ñëwé ci dëkk bi fi Sénégal ñëw andi ma dërëb dara yow ya ma wara mëna accueillir kan mëna accueillir fi ñaari ko ñaari chose mo fi nekk fu mu tollé ndax suma yaay sori na ma nekk fi motax nga may dund li ñëw ma ñëw suma andi won ay millions dag may accueillir téema tay amuma motax gis nga li moy choonay goor goor ci bopam bu jiddo doon goor waxuma mu doon gor doy sonn dotul nekk tay ma ñëw nga bëgg ma dund li fër lan moy loy lolou yow tu es ton fils que quand on va ma sœur le barbon tu es ton barbon mais que fais tu es ton fils que quand on va tu pourquoi fais tu la tu es ton fils de ça tu es un cognon quand on va ma sœur le barbon tu es ton barbon tu es ton fils tu es ton fils ma tu es ton fils mais non non la la pas non quoi non quoi tu es un fils tu es un fils la famille là tu viens dans la foi ni on va le voir hein il va le dire là va le faire
Et qui a mon mal à moi? Bye! Xolal ni nga mel ka pull ka jontar xolal fi nga bokka nga top patass ni gor bu tuddé popom patass nga kam ni ki bi gor bu dégger gor dé tuddé popom kër wala mu tuddé popom wéñ wala bâtiment mi xolal da nga wax démay wax nga dem fekk gor bu tuddé popom fatato nga xamni boko paxalé sal calé sak bu bossé mu patcha nga ñu wax c'est ne bu xolal sa bop xolal sa balcon yi xolal sa latéral yi xolal porte corner yi kan mo wara duggal centre bi nga ni patass ñu wax nga ni patass ñu bayil la patass te gisago derbi comment ma patay ni li tambali la ku weddi sa mbokal mu la wax man xam nako bi mi nek xalé violé na 3 fois violé yo xamni dañuy def masalaha duñu tej yaangi deg bu ma xam xam nga waxuma la parce que nit ki bu bugge loko wax diko gep loko wax day gumbo tok lu legui nak dina ñoo wax lu ak pour ñu bañ la sonal rek waye gisugo lo der de wallahi suwaye arey doone wal mami arton dina fol bu mo fexé rek dina fol ndax waxu lo fi lo xamni danger la am gan rek lolu nek danger la kay demb la ñew xey radio xe kër gi yépp commencé di indi ay problème wa nga domam la lolu da la wax dina ko wañu ñi nan mbay ñi nan jaay xawma sax man luma ci wara japp nga japp da nga ñew nga régler lolu comme ko ya ko lijeenti won da nga ñew nga régler ko kan sey na bu tax ma saga sa ndey ci sa yaay jama ko respect no te lu ma rek dem on tam ta to yu ma et mo respect mo respect yu ma ñun ñoo le passé ya mbugué sa mbugué kin xamul kol la nga yor yoro kol pol kol ferer nga yor bu ñew de kolé ci mo kolé nga ci patass kay lé fay dañuy def wax lu ak mais bu ma nekkon du ma bouger ñep konam mais xamna ñewal rek sama dérèt momay indi waaw nang lay xaar demal waaw wol nga li sa ko ci taa yi mo def nga ni patass moko wara itimi day de ngay yak sa bop da nga xamul fi nga bok ak sa bop ni nga mel yalla dinka la xaw dinka la souf dinka la porte corner ngay dugg ci patass nga xam ni gor ni muy tuddé bopam patass bo tuddel sa bop kam ferraille sa ko tane